أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته seen mbokk la Khalifa Babacar Kandji ci Al Khalifa TV ñu bëgg a ñëw taxaw seetlu rek ci kàddu Birame Souleye Diop yi mu yëkkati ne moom yaayam jurul salafiya ba mu indi ay polémique ci fi nga xamante ne mooy ci réew mi ñi nga xamante ne ñooy askaloon na ñoom de ay salafiya leen yëkkati ay kàddu tekk ci kawam sa ku nekk wala mën a xam fan la Birame Souleye Diop di waxee c'est que salafiya bu njëkk bi ndax salafiya bi mujj bi ndax ñoo yem ñii naan ñoom de di askaloon na ñoom ay salafiya leen ndax ñoom salafiya bu njëkk bi bii benn la ku nekk xam ne salafiya bu njëkk bi parce que la mooy salafiya mooy ñi nga xamante ne mooy mag ñu njëkk yi ñi nga xamante ne ñooy mag ñu njëkk yi ñeen salaasal nee ne xeet bi gën mooy xeet bi du ndax moom bi si topp mooy xarni yi mooy 100 ans yi rek su ko defee rek ñëpp xam ne xeet yooyu ñoo gën si xeet yi kon su ko defee moom bi wax salafiya boobaa salafiya bi ñëpp xam ne ñu salafiya ñu wutee leen wax dëgg yàlla ñëpp xam ne parce que ñee daaw ñu fekk ñi nga xamante ne dañuy wax baatu laa ilaha illallah ñu lay tabdiix fekk la fi nga nekk si jàkk wala ñu daldi lay rey wala ñu tuumale leen bokkoo si islam déedéet ñoom daaw ñu dundee loolu salafiya bu njëkk bi waaye salaf bi nga xamante ne mooy bi mujj nii ñuy dund jamono yi ñu toll nii ñii di askan leen ñoom ay salafiya leen ñoom de ñooy fekk nit nekk si jàkk di tudd baatu laa ilaha illallah ñu fekk la foofu ne la nitu bidaa nga wala nitu shirk na ñu fekk la foofu daal di lay rey wala ñu jël bomb taal ku nekk xam ne ñoom ñooy nit ñi nga xamante ne ñooy ay nitu fitna leen waaye salafe bu njëkk ba nekkuñu bokkuñu woon nit ñi nga xamante ne ñooy salafe yi nga xamante ne ñoo koy askanoo jamono ji ñu toll nii bu dee fii si réew mi ku nekk xam ne ñoo ñooy fekk ñoom ñoo lay gis ne wax baatu laa ilaha illallah di nekk ñoom si jàkk yu julli di oora ñu lay gis ne woor ñu lay gis ne dem aji màkka ñu lay gis ne def lépp loo xamante ne islam dikk la nekk wala lépp lu baax la rek ñu la yow de nitu sirk la wala nitu bokkaale nitu koo xamante ne kii bokkaale kat nga daal di lay jël tuumaal la askan ne ku nit ku bon mooy xeetu salafiya bi ñu gis jamono ji ñu toll nii waaw sa ñoom yaakaar neen ku dul ñoom rek ñoo la gën ñoom jàpp nañ ne ku dul ñoom ñoo la gën kon su ko defee rek Birame Souleye Diop ñooñu la wax rek ñi nga xamante ne ñooy fekk nit ki nekk ci jàkka ji di julli ñu daal di jël bomb taal seen bopp as xeet boobu lay wax wala ñi nga xamante ne fu ñu fekk jullit ñu jël ko tuumal ko as ne nitu bidaal wala nitu shirki la moom bëggul nekk salafiya yooyu waaw moom nit Birame Souleye ñooñu lay wax ne yaayam jurul nit ñooñu kon su ko defee rek ñu xamante ne doo fekk mukk kii na mooy woote suufiya di jëfandikoo comme ñoom li ñu mel loolu ñoom soo waxee baatu laa ilaaha illallah jàppale si ñoom la bokk booy julli jàppale nit ku baax la ñoom si xeet boobu leen bokk ñoom ñi nga xamante ne mooy niti suufiya waaye niti salafiya jamono juñ toll nii ku nekk xam nañ ne niti salafiya mu niti fitne la jamono juñ toll nii ñooy nekk si réseaux sociaux yi di jël ay bindu mag ñi naa dañuy dajji waaw waxuñu dañuy jéem a jubbanti de waaye dañuy dajji la ñuy wax fekk nit yàlla boo xamante ne bind na téeréem xamoo bi mu koy bind fu lu mu yow toogoo xam moom toogoo ñi ko gën a jege ñu firil la nga xamante ne moom lay wakkaat yi mu yëkkati noonu lan lay wundu waaye yow mi la xam ne xale bu ndaw juddu jàng rek xëy na yow da ngay dajji kàddu mag ñi waaw su ko defee rek ñooy salafiye yu mujj yi kon su ko defee rek ñu xamante ne Birame Souleye Diop li mu wax ku nekk xam na ne loolu moo am waaye nag comme te bëgg nañ ñu bañ a tilimal seen der rek moo tax ñu ku nekk di génn di wax waaye su ko defee rek ñu xamante ne di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla musal ñu si ñi nga xamante ne dañuy fekk nit gi di tudd baax laa leex la ñu tabdiix ko ne nitu bidaa la wala yàlla sol musal tamit si ñi nga xamante ne dañuy fekk nit di julli ñu fekk la foofu daal di lay taal wala yeneen ak yeneen gis nañ sous raison bi ku nekk gis na ko su ko defee rek ñoo ngi jaajëfal ñëpp di jégalu ndëkk wasalaamaaleykum wa rahmatullah